moo di dafa am ay teggin yoo xam ni dafa war diggante taalibe ak sëriñam. teggin la yoo xam ni tudd nañu ko teggin waaye daaniki ay santaane la yu ànd ak ki melo yoo xam ni su ko taalibe bu bàyyiwul xel mën na wokk ci ak taalibeem. moo tax Seex Alxaaji Maalik di wax ni min al muridi tutlabu al aadaabu fi xaqi cheikhin qaalahu al andaabu awjabuha altacdimu waltawqiru adamu alictiraadi wala taxqiru. nee na tutlabu def na sàkku min al muridi ci taalibe bi nga xam ni bi dafa namm yàlla ba pare demam googu mu wekk ko nit ku ko mën a yeggale ca boromam kooku mu ko wekk di tudd sëriñam. danañu sàkku ci taalibe boobu al aadaabu ay teggin yoo xam ni yu mat sëkk la. ñu sàkku ko ci moom nag fi xaq cheikhin ci àqi sëriñ ba. xaala mu wax na loolu al andaabu sangi tarixa bi nee nañu daal teggin yi war ci taalibe digganteem ak sëriñam su ko matalul rekk yàqu-yàqu am. mu ne aw jabuha gën jaawale teggin yooyu nag taadimu màggal ko cala waaye xeeb sa sëriñ am sa sëriñ ba pare xeeb ko di ko mépriser. nee na loolu kon kóolute ge dañ na dëggu gay dañ na wa tawqiiru ak wekk respecté ko itam am sa sëriñ itam ba pare respecté woo kàddoom. nee na kon yaakaar dañ ko yaakaaroon ba tax nga topp ci moom fan lay tàbbi. adamul i'tiraadi ñàkk koo gaaral. taalu bi am na ci ñoo xam danañu yegg ci rakkaat yi dem bay gaaral seen sëriñ te comme yàlla leen boole woon nga ni ko dama bëgg dem ca yàlla de te dégg naa man nga maa yeggale ci yàlla. mu ni la kon nag fas yàlla wax la na nga xam ni na ngeen di ànde pour nga mën a yegg. soo demee dem ba di ko gaaral sànni kàddu yoo xam ni danga xam ni mooma ñéppit xam ni mooma. nee na booba kon ànd bi ma tatu ko te it tooñ nga ndax jël siw la woon ni la dama lay defar yaa ñëwoon ni ko defar ma. la taxqiiru du caa gën a xeeb sa sëriñ lool. nee nañu nag ñu ngi wax loolu muy lu dox diggante taalibe ak sëriñ waaye bu ñu dee wax sëriñ ahlu tarbiyati bu ñu dee wax sëriñ bu mat sëriñ lañu wax. waaye yàlla joo xam ni ji yegg la ci yàlla piir yeggale itam taalibe ci yàlla yomb na ko lool ndax fa mu koy jaarale. waaye nag su fekkee ni koo xam ni alhamdulilah yaag mooma yem képp dara fëkk rek nee na ñoom taxul ñuy wax. nee na mu awilan ngir mu aji taawil aw fii qawli ci waxam li man booxama la nga xam ni lëmu na. nee na bokk na ci taalibe bu nara yàqule buy jàdd yoon moo di dem ba ñaaw njott ci sëriñam bu sëriñam waxee sax mu ni wax jooju mën na ci jublu wala mën lay gaaral dégg nga de. nee na lépp loo xam ne wax na ko rek nee na loola nanga ko taayul rek taayul bu rafet jàppe ko rek ku lay defaral la ku bañ nga diig la mu di la suqali. muy taqdimuhu jiitalam nag ci sa yëpp mbir li xayri yi ñeel ku ni moom xadin xatama war na. ki nga nekk xam ni kii da nga jàpp ci loxoom pour mu yeggale la ci yàlla te sa mbir yépp xeet nga ko ca nëbb nga ko sa biir itam lépp lu man doon nga ca dugg ñeneen nga cay diisoon ñeneen nga cay déeyoon nëbb ko nee na bu ko defee bu dee waaye yàlla nag loo dugg rek mu yàqu. waaw
ndax sa mbir yépp moom nga ci war a jiital boo dee bëgg jabar yaak mooma boo dee takk yaak mooma boo dee yeggale yaak mooma boo di dugal ci néeg boo dee sañ ci yaak mooma waaye soo demee ba nga xam ne sa lépp rek nëbb nga ko kon ànd bi léegi am na lu ci dugg waaw nee na itam laa yaltaji du wéeru li xayrihi ñeel ku dul sëriñam dema dem ba sa yaakaari addina ak sa yaakaari àllaaxira am keneen ku la ci gën a doy bari na ci jamono ji ndax am sa sëriñ jekki-jekki mu dégg la ay fan ca sëriñ diw te xamul loo fa wut ah wala jekki-jekki ñun la ah sa taalibe bi kat ñëwoon na seet sëriñ diw dellu na waaw moo tax mooy laayal te ji du wéeru li xayri yi ñeel ku dul sëriñam kooku ñàkk dëggu la mu nu itam waaw mu nu itam mu cheikhu laa yaqudu du yell muy toog wa cheikhu te mbir moom sëriñ ba waaqifun muy aji taxaw ala mactamado ca lañu sukkandiku waxuñu kat ngeen ñëw place bi di benn nga daal di toog mu taxaw di waxuñu boobu teggi ni tarbiya moo laajul mu ñëw ni sa ci taxaw waxul waxi toog yow nga daal di ne nga fu yegg suuf kooku teggi ni tarbiya laaju ko fekk sa sëriñ a ngi taxaw taxawal waaw waaye ba ngeen di diggu mbooloo ma ko fàtte daal di yow wut foo toog day am waaw waaw daal di waaxu rek nee na laa yen boox yi du yell almanaamu nelaw xadaratoo ci teewaayam kooku it manque de respect la su sëriñ toog nit ñi toog muy wax ak ñoom yàlla di wax ak ñoom ci yonent bi di wax ak ñoom ci seen diine ak seen tariixa ngay nelaw mooy ni doyal naa ci sa tarbiya ak sa xam-xam waaw kooku it mayuñu la ko illa ida qad asina ndare bu digal bu digle la lool ne al imaamu sëriñ ba su sëriñ bi demee ba dem ba ni bàjju soo waaju nag xam naa ni fi mu ne de sonn la lool fi mu nekk lay dund sax defatu ko wala mu dem ba ne sama waaju xam naa ni jagat yi na la fii mu day feebar piir nga def ni la tëddal waaw booba dee sañ nga ko waaw waaye la nekk feebar boo xam ne bii moo laajatul nga taxaw wala coono bu jéggi dayoo boo xam ne laajatul nga taxaw te moom la mu mën a supporter yow mënoo ko supporter bu la yërëmee ni la tëddal noppalu waxuñu boobu sañ nga ko nee na wala yukassir bu mu baril alkalaama wax indahu ci moom am na gaa ñoo xam ne bu seen sëriñ toogee bu ñu toogee seen sëriñ toog dañu daal di jël wax ja te la ñuy wax lépp lu jëriñ nit ña nekku ca te moom bu doon wax la muy wax njariñu nit la nga yàqal nit ñi seen njariñ nag wala yëkkoo la doonte nekk na sax baas ten di aji ubbi moom sëriñ ba kalaama wax doonte moo ubbi wax it bàyyi mu wax bàyyi nit ñi déglu jariñu waaye wane ne xam naa fu mu jaar nga dog ko mu ni laa yafaal bu mu jóg di ala sajaadatihi ci sajaadaam yow man ci bis bu mu manque de respect la sajaada mi ñuy toog di def ay awraadam ak ay azkaaram te mooy sa sëriñ mu ci tariixa mooy sa sëriñ ci sharia kon sajaada booba boo ca dëggee wan nga ko ne léegi li ma doon séntu ci yow nekkatul ci yow yajtani bu lay wattandiku subhata kurusan min mahabatihi ngir téyam bu fekkee itam sa sëriñ bu tegee kurusam nga daal di ñëw ni cas kurus ga dem di ca werd kooku itam ba tey tegtale ne na rek li ma doon yaakaar ci yow ak li nga ma rawee woon la ma ci yaakaaroon nekkatu ci waaw loolu tax ak turuqu suufiye ñoom bëgguñu ko waaw
nee na wajtanibul juluusi nee na laa yalbisu du sol asawba mbubb ma la si ba nga xam ne xat la bi sa sol na ko moom sëriñ bi fekk mbubbam mu summi wékk nga daal di sol nee na kooku itam waxuñu sax la la ciy dal ci wàllu ngaañ waaye rek dafa rafetul dafa ñaaw illaa ida cheikhu ndare bu sëriñ ba iltamasa sàkku la bi daaka ci loolu ne bu fekkee nag moo summin bu boom jox la ni la barkeeloo wala nga dem ba xaw a rafle mu summin bu boom jox la ni la sutur loolu nee na waxuñu boobu kooku moom jàmm ak barke rek la cay fekk mu ne mujtanibal juloo si mbir mu aji teet jataay fil mu addi ci place bu ñu xaroo loo ñeel ko defaral nañu ko ab fauteuil ba mu nooy ñëpp toog ci suuf ñu toog di ko xaar nga ñëw ni ca diin bu ñu ko dee wax waxuñu bu fekkee ni sëriñ ba mu yéen a bokk yoon wi wala mu ngi ci yoon waxuñu ko maanaam buñ ne ah sëriñ bi kat moom la ñu doon xaar waaye ñëwul diw la yebal wala ñoom diw la yebal ah muy waay yàlla ji mat waay yàlla lu ngeen bëgg dara ji bu ngeen yëg see bàyyi leen fa seesam ba ñu ko doon préparé te toog ci suuf wala yeneen sees boobu la ñu wax de waaye waxuñ ñu nga xëccoo ko moom kooku moom dañ ko jëlale waaw dégg nga day moo tax mu ni loo di ñeel sëriñ ba wal ilhaahu insister te moo di xoox ne li ñuy wax sëriñ bi nii la nga ni du nii mu ni nii la nga ni di nii dem cee dema dem bés sëriñ ni nii la yow nga ni nee la maintenir sa kaddu di wane ni sama kaddu raw la ma ak di wane ni nag gor laa am naa droit ci jëflante ku ma neex mi ne taaddi nee na bokk na ci jalgati sati tarixa bi yow kay bul moomati dara nag waaw ndax tarbiya yeew buum ci sa baat la mu ngoo bay ndax dafa bari ci jamono dem nañu dem ba nga xam ni tarbiya bakken yàq na ko nee na laa yafaalan bu mu jëf moom taalibe bi shay'an dara min al umuri tukkee ci laalawum mbir yépp la illaa bi ni ndare ci ndigalam alal masuuri ci liñ jeexital ci tarixa bi nee na wax nañu nit bul def dara ndara du ñaan nga ko ca ndigal ba mu defal la ca ndigal ñaanal la ca lu dul loolu it boo ci duggee sa musiba lay doon waaw kër booy jënd ñëwal ni ko dama bëgg a jënd kër mu jox la ci ndigal defal la ca barke boo dee ubbi bitig ñëwal ni ko man de sama xel dafa nekkoon ci ubbi bitig bu la ne tee nga cee teeylu bu la ne loolu da dara nekku ci nga ne ko kon defal ma ñaan waaw nee na laayam sikkal na bu téye alyada loxo sëriñ bi li salaami ngir nuyoo masxulatan mbir lu ñu soxlaal moom loxo ba bi shay i ci dara lu mu man di doon rekkal aqlaami ni ki xalima nee na itam bëgguñu nga teg sa sëriñ benn fitna lu mu néew bu ko xeet nee na mën nga ñëw fekk ko mu yor ci loxo ndeyjooram dara day bind wala muy defar dara wala muy régler dara waaye loxoom daal jàpp na boo ñëwee rekk ni ko asalaamaaleykum waaye nag ni par force ma jox ko loxo kooku it musiba la bal li fi nekk yu sallimu na ko nuyu bi lisaani ci làmmiñam fàqat doon yan ko mu wëndiku maa yaamuroo wala mu koy digal wala li mu te muy wommatu bu ko defee nag asalaamaaleykum taxaw mën la kon nag nangam waaw dégg nga de nee na wala tusaawihi bul làng ak moom wala tasiiru bul dox amaamuhu ca kanam ya ayyuhal faqih yow taalibi bi nee na bokk na ci itam ci défaut yi nga xam ni mën naa yàqal taalibi lépp loo xam ne lii mu ngi ko doon wut mën na ko xañ mooy bëgg daraja ba boo ànd ak si sëriñ rek da ngay làng ak moom dox ca kanam nag moom dañu koy jëlale waaw bakken baaxul ne bakken a bon waaw ngeen lang rek nga waneen maag mooma lang di ñëw musiba la waxuma la nag ngay di ko jiitu
mu ni nag waaw naa sañoo lang ma wala nga jiitu ko mu ni ndale bu fekkee ni du dafa am loo ko cay fegal waaw moo tax mu ni illaa bi laylin ndale ci guddi muslimin bu di aji lëndëm bu dee guddi gu lëndëm nga ragal mu fakkastaloo dara loolu ñu war a fakkastaloo ci yow la gën a jekk kon jiitul ci kanamam faltakun na nga nekk amaamahu ca kanamam sawlan ngir ñoŋal loo ñeel ko am fitna ni wal ay fitna boobu nangu nañu ko mu lëndëm lool nga ni waxeet daal di jiitu waaw pour lewal yoon yi pour moom te nit ki bu fekkee ni léegi dem ngaa dem ba ni ko jiite ma yóbbu ma ci yàlla waaye boo toppee ci ginnaaw mu li jiite la yóbbu ci yàlla waaye addina nga mën a topp ci ginnaaw dox waaye rek bakken rek mayu la ko nee na itam laa yam daxal xubbu mu tagg sëriñam xadratal aadaay ci teewaayu ay noonam ni la nit soo ko tuddee ci kanami noonam wax mbaaxam luñ ko wax yow sa baaxut ku baax waxe ko ñu baax ña mu saf waaye ka mu saful soo ko waxee mu tekkal lu ñaaw yow la moo tax mun laa yam daxal xubbu mu ko tagg mu tagg sëriñam xadratal aadaay ci place noon ya xawfal wasilati ngir ragal jottaliku lil ictidaay ñeelug jalgati soo ko tuddee nit daal di ca tudd def wax ca lu bona ñaar rek kay mën a am nga xeex ak moom lépp yow nga ni pat ñu sa mat wax ko lu ko neex ñàkk nga jom waaw moo tax sa mbaaxu ku baax wax ko ci ñu baax ñamu saf rek waaye bu ko wax ñamu saful moo tax mu ni yaxfaduhu muy wattu sëriñam fi xaybihi ci fàddoom ka xifdihi ni ki wattoom xudóoroo ci teewam dana lépp loo xam ni da nga koy wattandikoo def sëriñ bi jàkkaarloo yow ak ñaari bëtam nee na su fàddoo doonte mu nga bitim réew it na nga jàpp ne mu ngi nii rek ndax soo jàpp ni mu ngi nii soo yemalewul teewam ak fàddoom nee na dootoo jariñ ci moom ndax ngëm amatu fa waaw waxal bu xolam moom taaliba bi fii laxatu yi nay gendiku sëriñ ba toujours bokk na ci yi nga xam ne dina yëgale taalibe ak bokk na ci yi nga xam ne dina gaaw a jox taalibe leer toujours fu mu toll sëriñam mu ngi ci xolam waaw loolu daal mooy màndargam dëggu ak kóllëre nee na muy génn fi lax si yi waxal boo xolam fi lax si yi di nekk ci génn ku sëriñ ba fi jumlatul umóori ci mboolem mbir mi kay ta am moo ngir di ko matale barakatu cheikh ba barke sëriñ ba maaxat am moo ci li mu jublu nee na boo def foo toll sa sëriñ nga ci sa xol looy dugg ñaan ca yàlla ci barke nee na foo toll yi barkeem di la wallu moo bi muy dund ak bi muy dee nee na sa barke yi sëriñ di la wallu moo xam mu ngi dund moo xam dundatul mu ngi aju rek ci sa wóorute ak sa ngëm ci moom yëkkërewu muy bañ man képp nga xam yëkkërewu bañ na sëriñam waxutu du mu di ko dàq ci boppam ki bañ si sëriñ bëgg koo gis noonu ko piir du wax ci moom lu baax nee na fa ko sa sëriñ toll rek la la fa toll yoxit bu muy sopp man képp nga xam yoxit boo dina sopp sëriñam wa yax su doo te mu di ko jigéen waaw ki nga xam ni kii nag sa soppi sëriñ la daani ki sax yow mii moo la gën a xel gën laa sopp waaw kay kooku nag mën ngeen di toog di waxtaan dégg nga de waaw su ko defee nag su loolu amul war nga nag su fekkee ni sa sëriñ moom ñu ko gën a bañ ñooy say xarit fu ñu ko bañee foofa ngay toog nee na war nga nee na yëkk dégg nga nee na yaraa muy fas muy wóolu ba tey muy fas muy wóolu allazi lépp la nga xam ne naa la am na ko mel xayraat ci naa la ay yiw la ak yu baax duniyal wa oxran ci àddina ak alaxira na fas na ko wóor ni xat yaati dikk na nax wa nga yëge ca wàllu sëriñ ba ndax ni lii kat sama barke sëriñ laa ko amee ndax nit sañul ni lii sëmb sëriñ ma ko may déedéet
yàllaay maye mooy xañe yonent bi lu mu réy du maye yàllaay maye waaye nag yàlla dina maye di ko jaarale ca fa ma ko war a jaarale ca fa ko neex su ko defee lépp la nga xam ne lii yàlla séq la ko sëriñ ndax moo ko jigéñal boppam lépp loo dugg na nga ca ñaan yàlla yiw jot li ko sa barke sëriñ moo la gën a jigéñ soo ko laalee rek mu laal yàlla waaw moo tax mu ni taalibe bi na fas mu wóor ko ni lépp lu ma am ci yiw àddina ak àllaaxira na xam ne rek ci barke sëriñam la ko amee ndax sëriñam a jige yàlla dégg nga ni ndax lépp loo dugg rek na nga ci yaakaar barkeem nee na kazaalika noonu alal i'raabi du néewu te mooy gàddaay xam nga li gaa yi def jekki-jekki dikk leen si sëñ ñu naa ana diw man de fan yëpp gisuma ko fekk dangaa mer wala jëfaay ak béccingal jekki-jekki rek respect ba nga ko joxoon ak yitteem ak faale ba nga ko faale woon faaletoo ko bu la def loo dara nga def ko def bu bon teg ko teg bu bon bu la wooyee nga toog ab diir dooru ñëw waaw loolu yasbiru nag muy muñ daa iman ba faw bi laa xafaa yi ci lu nëbb nee na itam tarbiya dafa ànd ak ay métit ak i gàllankoor ak i diis fu mu la mën di jóge nag moo xam ci mbokku taalibe bi la jóge moo xam ci keneen la jóge moo xam ci sëriñ bi la jóge loola muy ko rek ci tarbiya la mu ne walaa yaqul bu mu wax sëriñam mukk ni ko li ma nee na lu tax nga wax ma lii lu tax nga def ma lii lu tax nga teg ma lii lu tax nga placé ma nii lu tax nga jàppee ma nii lu tax nga xañ ma lii nee na boo ci wax rek dog nga li qawli raaji si ngir wax aji way ja ataahu yàlla jox ko rabbi sama borom ahsanal jawaay si Maodo ne kooku ne yàlla ko yàlla décoré gën jaarafeti décoration Maodo dani kooku daf ni wa man yaqul képp koo xam ne wax na li cheikh yi ñeel sëriñu tarbiyaam ni ko haada lii li ma lu ko waral ndax warul la jib seen diggante nag nee na lam yantafi dootu jariñu minu ca sëriñ ba bi maa taallamoo ca la nga xam ne mu koy tërbiyewu boo ko waxee rek ñàkk nga yow ndax day fekk dañ leen ko waxee wal waaye yàlla ju mat yow waaye piir lu mu def rek loola yoon la ca yàlla la jóge lépp lu mu def soo ko diingatee yàlla nga diingat boo ko yëgit boo ko yëgul lépp lu mu fu mu jaar ak yow soo ko yëgee soo ko yëgul foofa la yàlla jaar ak yow waaw soo ko xamee noonu nag nee na walum yukallim bu waxeek moom yaxmilu nay yan alkalaam wax ja zaahirahu ci biteem waya taxite muy teet almalaama yeddeel nee na bu muy xóotal xelam moom taalibe bu muy ñaawal njortam bu sëriñam waxeek moom dara mu ne nangam la ci jublu rek xam naa ni li mu wax xam naa li tax mu wax ko nangam maa tax mu wax ko te nangam a tax mu wax ko yëpp mu la ci fekk moom wax a ko war ci diggante tere digle su waree digle su waree tere yeddit war ko ci ñi mu ko séqal su la waree yedd la su waree yedd sa moroom yedd sa moroom waaye lu mu wax nga ni maa tax waaw nee na moom te si lan mbir moom nekk di aji topp ndigalam illaa yal xaraa yu dara way lënkoo ya ak wax ja tasrifoo dina ko soppi wadda ak tewote al bawaatil baatine su dee loo xam ni nag lu biire la loo xam ni mbiru baatil la mbiru nitu yàlla la ëpp na la nga bàyyi ndax yëf nitu yàlla seen leen ni wax ëpp na di jéem a teg di fecci di teggi di détaillé wala ngay expliquer seen leen ni jëfit ëpp na di diingat ndax dañuy nekk jamono yoo xam dañuy nuru yàlla mi nga xam ni mii moo leen jigéñal ci xadaraam su ko defee nag bu boobaa danañuy wattandikuloo nag ñuy wax ngay taawil wax ja wala ñuy jëf ngay diingat danañ la koy wattandikuloo nee na mu baadiran mbir mu nekkam di aji gaawantu li kulli maa qad umira ñeel lépp loo xam digaleef na ko bu digalam di rot rek toppal ba joxoñ ba mulaaziman bi muy aji taqoo bi wir di ci wir dem xay su jaraa fu mu fu dowee
waaye bu fekkee ni sëriñ bi dafa am bu yëkkatee ndigalam yow sa bëgg-bëgg yëkkati ndigalam nga bàyyi ndigalu sëriñ ba topp sa bëgg-bëgg sa ndigalu bakken du baax. nee na itam wëllëre wér di ngeen wëllërante woon ba mu jox la ko it na nga ko taxoo ama tëjël su sa ndaal reju alal axwaali ci mbir yi fa daaka loolu li mam noon lu ñu tere la bi kulli xaal ci bépp jamono tere nañu la ko ci bépp nit te waxatuma laa bépp jullit waxatuma laa bépp mbokku taalibe waxatuma laa bépp dëkkandoo waxatuma laa nag sa sëriñ reju moom baaxul waaw musiba ngi yem ci nag dem bay reju sa sëriñ nag say bëgg a xam ci moom loo jàpp point yoo jàpp waaw ndax sëriñ bi moom sañoo ko reju xëj na waaye sañ ngaa reju nit pour xam ci sëriñ ba dara pour jàpp point yooya waaye yooya ngay jàpp bëgg a xam ci sëriñ bi pour jàpp ko loo koy doy nar boo waree sëriñ bi xeexe kook moom loola rek la nga koy doyee waaw mu ngo loolu tax reju bon ndax point yooyu jàpp pour tëru kooka pour bu ngeen ca nekkee rek nga dal ci kawam waaw wala yaa ngi waaj a dal ci kawam ca amul bunt nga reju pour point yooyu nga dëgg ca dal ci kawam loo tax yonent bi tere ko du xoolu xalwatin dugg xalwa bilaa idxaalin ci dul ndigalul dugguloo min mujibaatil xay ni bokk na ci way warali deeyi ci tariixa bi wal ixlaal ak yàq Cheikh Ahmad Tidiane nee na tariixa bi di tariixa bu la neexee taal bi mu daal dem dugg xalwa déedéet ndax tariixa bi yàlla dogal na du tariixa dugg xalwa tariixa topp fa yonent bi jaaroon la ndax boo demee ba nga xam ni sa tariixa defal na la favor bu toll ni bu fajaree nga dugg xalwa bu timisee nga dugg xalwa soxlaatul nag ngay dugg yeneen xal ci lu dul ndigal géew wasifa lan la du xalwa la ah waaw boo demee nag ba am avantage bu toll ni bu subaa nga dugg xalwa bu ngoonee nga dugg xalwa nee na nag di dem di dugg xal ci lu dul ndigal ba leneen di la ca fekk waa ji nga xam ni te benn taalibe bi duggoon xalwa ca Dakar dem ab fa benn pantereem tàggoowul fii ci Tiwaawan loolu rek dem ab benn pantereem foofu ca Dakar dugg fa xalwa bu bëccëgee yi muy soxla ñu borxal ko rek mu yendu waaye benn takkusaan rek la tëb dajji bunt ba ni daal li ca ëtt ba waa kër ga tiit daw waaw mu naa dangay bañ ku ni yaa jàngoo maa ngi yaa jàngoo yow fi ñu ko doon bañee te ngaa toogoon ca néeg ba fa ñu ko doon bañee bañewuñu ko fii mu ngi loolu yooyu nag lañ ciy bañ indi na njaaxum yu bare bari buñ la nee tarixa bi tarixa dugg xalwa ci taalibe te santuñu la ko soo demee bay mag moo xam ne nii sa cër yegg na ca ñu jox la ci ndigal nga def ko ngir jaamoo ko yàlla ak ñaane ko kooku dara nekku ci waaye nag boo dee xelee pour bëgg ko wuddee maqaamaat dugge ko daraja musibaay am de waaw daa am na suñu mbokku taalibe moo xam ne nii bañu ko ci mbéjee ca ki nu da ci Kébémer bañ ah ilaha bët bëday dafa mujj génn ñu di ko dàmpal tàngal ndox def ci morso di ko dàmpal mu ni investekin bu fekkee ni nag suturlu na ak dugg na ak cheikhu sëriñ bi fi sa taala ci suturaam waaye ñun ñi sax dañuy jàpp nit ku ne day teg tollu jamono day jàpp soxla boppam dong ci néegam lu mu ñàkk-ñàkk barke bu sëriñ bi nag dem ba jàpp nag ba nga xam ni soxla na boppam nga ne ko nag tey nga bàyyi sa bopp wuyu si ma diwa koy seet xanaa xamu ko xanaa waxuñu ko diwa koy seet xanaa waxuñu ko ñoom diwa koy seet ñoom diw ñoo jógee Dakar ñoo fi ñëw léegi di ko seet ñoom diw ñoo jógee Italie ñoo koy seet lu mooy ci fekke yow kay bàyyi rek
ki koy seet bu ko ñoree dana toog ba mu génn waaye jaar ci volontaire yi wax lu salaamaaleykum ñëw ci bunt yi xam nga yooyu itam siriitul dafay tegtale ni rek li nga engagé woon ak li nga fas bokkewul bokkuñu waaw da nga ciy dem nag ba jàpp ni ak léegi